maa ngi tudd Baba Bass yore kaddu association Nourul Houda bu Ngilo. xam nañ ne Ngilo dëkku diine la tey jii ñu ngi fi di gàmmu comme ni ñuy gàmmu ci bërëbu diine yu bëree bëri waaye Ngilo mu nekk ci département bu Linguère nekk ci arrondissement bu Sagata Jolof commune bu Dayaale yàlla def Ngilo di gàmmu depuis 1950 ba bés ni ki yàlla tey donc loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di sant kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ñoo jox ndigal association Nourul Houda pour mu organiser gàmmu gi. association Nourul Houda nag mi ngi commencé organiser gàmmu bu Ngilo depuis 2016 ba ren ñu nekk 2023 waaye chaque année association mi ngi gën a def ay performance pour wane ne mébét yi mu bëgg def pour dëkk bi. loolu nag dinañ ci sant yenn autorités yi nga xamante ne ñu ngi ni koy jàppale parce que tey bu ñu ne association dinañ ne ay moyens bu ñu ne dëkk di association de développement dinañ ne développement donc loolu am na ay autorités yoo xamante ne ñu ngi ni ciy jàppale muy le maire de la commune de Dayaale mu nekk suma wet. ak le ministre du développement communautaire monsieur Samba Ndiobène Ka ak yeneen responsable politique yi nga xamante ne wala sax responsable yoo xamante ne ñi ngi ci département bi wala sax ci biir réew mi partout ci réew mi. tey jii recevoir nañ fi ay délégation bu mel ne bu ministre premier ministre bu Amadou Ba recevoir nañ fi aussi délégation Aly Ngouille Ndiaye recevoir nañ fi monsieur le ministre Samba Ndiobène recevoir nañ fi aussi Ali Daouda nga xamante ne ñoom ñëpp ay doomu département bi lañ ñu ñëw fekke guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ku ne gàmmu 2023 ne nawet. faw dina am ay conséquences parce que dafay taw te ñi buñ organiser ci biir taw dafay gën a jafe bu dul taw moo tax ren ji bi ñu jubee ci gàmmu gi dañu dem le préfet du département mu organiser CDD bi mu invité chef de service yëpp pour que ñu ñëw fekkee CDD bi pour ñu jël ay engagement biñ fa demee aussi jàmbat nañ leen li nga xamante ne moom moo ñu gën a jaaxal ci Ngilo tey ji bu ñuy organiser gàmmu ci surtout ci nawet muy yoon boo xamante ne foo mënti jógee ci ñeenti xibla yëpp nga mën a dugg Ngilo fekk doo am benn problème loolu gis nañ ne ba léegi doléance la boo xamante ne mi ngi des waa Ngilo di ko laaj état bu Sénégal muy ñu bitumer yoon bi jógee Touba jëm ba Ngilo waaye bitumer waale aussi yoon bi jógee Ngilo dem ba Dayaali nga xamante ne su boobaa pour nga yegg si Ngilo dana yomb ci yow donte ne gis nañ effort yi état di def aussi gis nañ ne am na fi résidence Cheikh Mamadou Ndiaye bu état bi di def mooy këru gan ñi ak réflexion yi muy def fii ñi ngi waaye terewul aussi ñi ngi féddaliwaat suñu doléance boobu ci état bi pour que mu xam ne Ngilo tey ji dayoom ci réew mi war na am yoon boo xamante ne moom moo ko lié ak yeneen dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër. CDD bi invité woon nañ chef de service yëpp waaye xam nga 100% perfection la te loolu yàlla rek moo ko am mën nañ ne 80 à 85% atteindre nañ ko. tey jii ñi ngi remercier waa gendarmerie nationale ñëw nañ te commandant ñëwoon na jël engagement ne dina assurer guddi gi gis nañ waa gendarmerie ñuy def sécurité bu am solo waa santé aussi noonu la ñoom aussi jëloon nañ engagement ne dinañ ñëw taxaw guddi gi ñi ngi fi ci suba ba léegi Sénélec jëloon nañ engagement dinañ taxaw guddi gi gis nañ ne xawoon na am tuuti benn coupure mais yàggul courant bi ñëwaat donc ak yeneen chef de service muy eaux et forêts muy service assainissement ñoom ñëpp ku ci nekk engagement yi nga jëloon respecté nga ko wax dëgg yàlla. Je m'appelle Ousseynou Sow. Je suis le président de l'association Nourul Houda de Ngilo. Aujourd'hui, nous sommes en train de célébrer une nuit sainte, une nuit qui coïncide avec la naissance du prophète Mohammed, le sceau des prophètes Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ici à Ngilo. Le comité d'organisation de l'association Nourul Houda, comme d'habitude, organise cette journée. Vraiment, nous avons vu aujourd'hui que cette organisation a pris de l'ampleur et nous avons vu beaucoup de fidèles qui mènent aujourd'hui vers Ngilo. Aujourd'hui, nous constatons qu'il y a des milliers de fidèles qui sont aujourd'hui là, sont en train quand même de célébrer cette nuit qui coïncide avec la naissance de notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Nous avons vu aujourd'hui que nous avons beaucoup d'infrastructures que l'État a fait à Ngilo. En l'occurrence, aujourd'hui, la résidence de Cheikh Mamadou Ndiaye. Aujourd'hui, nous avons vu il y a un forage qui est là. Aujourd'hui, nous avons vu aussi qu'il y a aussi la Sénélec avec ses lampes. Maintenant, nous avons des doléances à transmettre aux autorités étatiques. La principale doléance, c'est la route. Nous voulons aujourd'hui une route bitumée. Dans tous les sens, nous avons vu qu'il y a énormément de problèmes. Parce qu'ici à Ngilo, à chaque gamou, ce sont des milliers de fidèles qui se déplacent partout au Sénégal pour venir ici assister à ce gamou. Et vraiment, le déplacement est un peu difficile.
Si vous voyez dans tous les sens, vous allez voir qu'il y a des voitures qui tombent en panne. C'est parce qu'il n'y a pas de route bitumée. Et nous voulons vraiment aujourd'hui que l'État nous aide à faire des routes ici dans les deux tronçons au moins. Le tronçon Touba, Ngilo, et le tronçon d'Ali jusqu'à Ngilo. Comme vous le voyez, l'année dernière, nous avions célébré le Gamou sans les bâches. Et nous avions rencontré énormément de problèmes parce que la majeure partie des fidèles, la nuit, il y avait la pluie. Beaucoup de fidèles ne pouvaient pas quand même s'abriter au niveau des deux halls qui sont là. Et aujourd'hui, c'est ça que l'association Nourul Houda a voulu rectifier en louant beaucoup de bâches. Si vous voyez aujourd'hui, aux alentours des deux halls, vous allez voir qu'il y a beaucoup de bâches qu'on a installées ici. Donc avec les chaises et beaucoup de vraiment matériel que nous avons voulu quand même faire pour pouvoir organiser vraiment ce Gamou.